نعم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. الحمد لله. قاتم سليمان barina ci jamono ji wala ci Sénégal nu koy déggee ñu koy wax sunu réew mi waaye dafa jóge ci benn kuyu jinne bu ñuy wax dox taxtiil moomu doom la ci benn jinne shayatin bu ñuy wax lamxana jaxadin ñu noté kon dox taxtiil moomu moom moo créé woon benn xeetu xaatim ginnaaw bi nga xamante ne yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam faatu na ndaxte yonent yàlla Suleymaan dafa nangu woon seeni secret ñoom jinne yi suuloon ko ci gàngunaayam gi bu mu faatoo lu yàgg xamuñ ne faatu na ndax ragal giñ ko ragaloon ak borom subhaanahu wa taala kattan mu ko defaloon ci kaw jinne yi xamuñu ko ba max yi commencé lekk ca gàngunaay gu mu toogoon muy chaise ba mu toogoon ci la ñuy doogal si sone ne yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam faatu na ci la yenn ci ay jinne li ñu njëkk a def mooy sulli li ñu suuloon sulli lu yonent yàlla Suleymaan suuloon ci ay njabar ci ay ñaawteef la ñu njëkk a sulli tasaare ko gaaw ci àdduna bi tasaare ko xaatimu Suleymaan bokkoon na ci li ci tasaaroo woon ñoom nag jinne boobu nga xam ne mooy dox taxtiil nga xam ne bokk na ci doomu lam xana jaxati ne xam ne mooy caatam muy nax taxtiil fax taxtiil xas taxtiil moom mu nekk ci doom yi mujj moom moomu moo tasaare li nga xamante ne mooy xaatimu Suleymaan ba pare tuddee ko Suleymaan ne mooy xaatim bi soo fekkee xaatim bi da ngay gis dañuy def ab étoile def ab rëddaat maanaam daal juróom-ñaari xaraf lay nekk seen xaatim boobu muy xaatimu Suleymaan juróom-ñaari xaraf lañ koy tëggee dinañ ko envoyé ngir mbokk yi xam lan mooy xaatimu Suleymaan ak ban xeetu bokkaale moo ci nekk ak jinne boobu nga xam ne moom la ñuy wax dox taxtiil nan la ko liggéeyee woon ba am ko ci xeetu mooy yàlla ci xeetu ñaawteef ba am xaatim boobu mooy ñu tuddee xaatimu Suleymaan waaye nag dañ ko tooñ dippee ko waaye ak njabar la gu sax dakk ndax kenn ci kuyu jinne yi muy dox taxtiil moom moo liggéeyoon xaatim boobu li jiitu xaatimu Suleymaan laata nga xamante ne mu ngi ko tuddee xaatimu Suleymaan ñoom mu talsam rek lañ doon wax mu talsam nga doon wax ginnaaw gi nag la ko dippee xaatimu Suleymaan ngir lan ngir yonent yàlla Suleymaan ñu gàkkal ab deram wala yonent yàlla Suleymaan jullit yi nga xamante ne ñoo ngi ñëwaat ñu tuddee ko xaatim ba pare wax ne yonent yàlla Suleymaan ab jabarkat la woon ndax da doon def nangam jinne yi da doon def loo nangam jinne yi léegi nag xaatim boobu dafa làmboo ay sirru ay secret yoo xam ne ñoom dañ ko cee doxañ bokk na ci ñi nga xamante ne mooy jabarkat yi dañ ciy def di toj ab liggéey wala ku ñu liggéey ñu defee ko wala suñu liggéeyee ba pare ñu ne moom mooy sécuriser mooy code bi nga xamante ne mooy aar liggéey ba liggéey boobu jinne du ko mën a yàq pas-pas boobu lañ ci sax pas-pas buñ ci fas moo tamit xaatimu Suleymaan bi nga xamante dañ koy def ay carré mu war a nekk 26 carré am na boo xam ne 26 carré lay nekk am boo xam ne musallas lay nekk musallas mooy ñetti carré wala mu nekk murabba ñeenti carré bu nekk ak li muy dox bu nekk ak nu ñu koy tuddee ne moom lay dox waaye nag xaatim la boo xam ne dox taxtiil moo ko créé woon jamono jooju nag laataa mu ko tuddee xaatimu Suleymaan mu ngi ko tuddee woon mu talsam la tuddoon wallahu taala alam naam lii nga xamante ne moom la ñu indi ci nataal lii mooy xaatimu Suleymaan ci nuñ ko tuddee léegi lii nag am na ñenn ñoo xam dañ koy def musallas ñenn ñu murabba ñenn ñu muqammas wa ila axiruha ku nekk ak na nga ko war a liggéey ak ci nga ko war a defee waaye nag bokkaale du ko féete kaw shirk du ko féete kaw yàqute jamono yi du ko féete kaw kon mbir la boo xam ne dox taxtiil moom moo ko solo woon moo ko jàngale moo ko tasaare moo ko dippee Suleymaan alayhi salaam waaye laaloowul ak moom dara aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu mbokk mi naam moccu de gaa fii la ko islam fekk ndax islam bi muy ñëw dafa fekk lu ñuy wax mocc boobu ñu am nuñ ko doon jëflantee bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee tere woon ab mocc ñu dem ba ci biir mu yoonalaat ko ba moom da ko doon def léegi mocc boobu dafa am ni ñu koy defee muy lan mu woo ñi nga xamante ne ay mocckat lañ woon yëpp ay raaqi lañ woon ñëpp mu woo leen ne leen ku nekk kaay gaaral ma ni ngay moccee ak li ngay moccee lan la su nekkee nit ki dafa ñëw gaaral ko mu xam ne li alquran la wala maanaa yu nit xam la mu ne ko demal baax na su nekkee nit ki nag dafa ñëw mu nekk ay jata ki jinne ay jatu nàngam
mu ne ko lii baaxul bàyyi ko wàcc ko léegi ki nga xamante dafay mocc ab damm-damm di ko moccee ci lu ñu xam baat yi ñu xam masalan muy wax naan yàlla yow mi nga xamante ne yaay wéralal kii damm-dammam di mocc di wax loolu baax na wala mu jël ab aaya di ko ci jàng loolu baax na waaye ki nga xam ne dafay mocc ab damm-damm wala ak rëkkër goo aw faxut yax comme lu mel ni jamono daara ja ñu doon jàngal naan soo fotee da ngay wax bismillah yax ban yaxi ban soo ko waxee immédiatement rek sa yax bi day dëñ xalaas kon yu mel noonu dafa nekk loo xam ne dañuy laajte li ngay moccee lan la ba noppi fii baax na wala baaxul li ngay moccee lan la su nekkee alquran la xalaas baax na su nekkee ne wax ci ñu xam la maanaa yu ñu xam la ci wolof la ci bambara la ci séeréer la ci xeeti làgg yi la waaye lu ñu xam la maanaa yi lu ñu mën a xam la loolu insha allahu taala dara nekk ci wallahu taala aalam aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu sëñ Xaadim barakallahu fiikum tayib nit ki bind alquran lu mel ni masalan ixlaas loo xam ne alquran kese la mu bind ko ci fooy takk ko wala mu sangu ci wala mu naan ci loolu ay borom xam-xam yi dañ cee dem ay ixtilaafaat dañu am ay werante goo xam ne am nañ ko ci ñenn ñi de dañoo gis ñu ne alquran googu dawut li nga xamante ne doy alquran war na weesu nit ki di ko takk ci ndiggam di ci tëdd wala mu takk ko ci ndiggam di ci dugg yenn bërëb bi wala mu ciy dem ci yenn bërëb bi kon alquran war ma alquran egg na foofu ñenn ñi gis ne déedéet lu tee kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy jàngale naan dee leen musloo ci aaya nangam ak nangam comme ni ko njabar jàppee woon ba jibril alayhi salaam ñëw ànd ak malaaka gu mu àndaloon jibril toog ci bopp bi keneen ki toog beneen malaaka bi toog ci tànk yi ñu jàng ixlaas falax naas ba njabar googu dañ ba borom subhanahu wa taala xamal ne njabar gi moom ca teen googu ba sallallahu alayhi wasallam dañ dindi ko ci teen googu ba sëq teen nga lu tax borom bi subhanahu wa waxuloon jibril bindal leen ko lii soon demee ngeen takkal kooku ngir mu fekk ci njabar ñeen dañu ne foofu lañ attewoo te it masala yaani masala boobu moo gën a dëgër ndax takk gi ndonte alquran kese la laxul dala sax mais da lay dugal ci leneen buntu la pour dugal la ci takk leneen loolu moo tax borom xam-xam yi ne nga koy jàng moo gën nga takk ko ndax man alaqa tamaman googu yéen saa sallam wax ni képp koo xam ne yaa ngi takk aw fas rek day dugg kon foofu fas googoog wala xànc ga day dugg ji ci tamam googu lay dugg wala tamim googu lay dugg loolu moo tax yéen borom xam donte alquran kese la sax lu gën mooy bu ko bind takk ko ndax da lay dugal ci leneen waaye nag nga koy jàng su la neexee nga jàng ko ci ndox xalaas su la neexee nga jàng ko ci bopp nit yooyu insha allahu taala yéen saa sallam def na ko digale na ko kazalika comme ni mu ko doon defal Hasan ak Husayn am na xadis gu wàcc goo xam ne nag xadis googu mawdu la ñu ne Ibnu Mas'ud dafa wax bi yéen saa sallam digale ne da leen jàngal seen doom yi comme ni mu koy defal Hasan ak Husayn a'udhu bi kalimatillahi taamma min sharri ma xalaq nee na Ibnu Mas'ud da ko bindaloon ab sëtam takkal ko ci baat ndax xale bi dafa nekk xale boo xam ne xale 3 mois la mënul jàng ñaan gi am na ñoo xam ne xadis boobu wax nañ ko waaye xadis boobu xadis bu mawdu la lu gën daal insha allah mooy nit ki di def ay azkar sabax masa comme ni koy sallallahu alayhi wasallam jàngalee pour mu fegu ci njabar di def ixlaas fallax naas ayatul kursi pour mu mën a fegu ci njabar insha allah wallahu taala aalam naam waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu suñ pap tayib jamono ji nga xamante ne yu ci ëpp élection yi suy jubak wala ñuy jub élection mairie yeeg wala yu demee noonu dañuy gis ne rey dafay bari naam ndax xeetu shayatin yi nga xamante ne ñoom ñoo seeni liggéey dafay laaj ab deret ndax shayatin bu nekk dafa am liggéeyam lu muy laaj ñii ay deret lay laaj ñii lu weex lay laaj ñii nangam lay laaj ñii nangam lay laaj ñi nga xamante ne ñoo gën a puissance ci ñoom deret la ñuy laaj ngir fal ab nguur wala fal tabb nit ci benn bërëb loolu nag dafa am ñoom li ñu lay laaj yenn ci ay deret yoo xam ne ñu laaj la nit waaye nit nangam ndax xam ngeen ne deret yooyu dafay dundal seytaane te seytaane gën ngaa gàtt ci lu muy dund ci fan ku ci dund junni at faatu dañuy naan kii dafa deewee ndaw moo ngi mel ni ci ñun doomu aadama yi ku dund 25 ans faatu dañuy naan ndeysaan diw de dafa faatoo ndaw seytaane yi ku ci dund junni at ci gën a gàtt ku ci dund junni at faatu dañu naan diw dafa deewee ndaw deret boobu nit ki di ko def da leen di gën a dundal day gën a lan yokk seen fan loolu dafa bokk ci lu leen di dundal moo ngi mel ni nit ki ñu ne ko
ci kàttanu yàlla sooy lekk lii da lay dundal day yokk sam fan ñoom nag borom bi baaxal na leen ba tey deret googu bokkaale boobu wala deret yooyu nit ñi di leen rayal di leen tuural dafay dundal seeni fan ngir ñu mën a tal nit ki ci bërëb boobu sarax yi nga xamante ne dañu koy joxe nag du def tasiraat ci ñi nga xamante ne mooy njaboot gi waaye nag tasiraat dafay nekk ca jinne bi ngir mu mën a am accès ci xale yi ëllëg ngir mu mën a am accès ci xale yi moo tax tey soo gisee sunuy jigéen wala sunuy rakk wala sunuy góor tey soo ci jëlee téeméer fukk boo jël juróom-ñett fukk yi am nañ jafe-jafe shayatin doo xam fu ñu ko jëlee wala téeméer boo jël juróom-ñett fukk am nañ nu ñu koy waxatee mbiru shayatin loolu da nga koy gis wala fukk yoo jël juróom-ñett yi am nañ mbiru shayatin loolu dafay am ci jamono ji ndax sarax yi doon lekk dafay def taasiraat sarax yi ñuy lekk mooy lan yow da ngaa sacrifier ay doomu jàmbur ndax njabarkat bi da ngaa dem mu digal la ne la dama ci bitikee bi nga jënd soow wala nga jënd suukar wala nga jënd hakaza wa hakaza léegi nag loolu mooy lan mooy sacrifier doomi jàmbur yi pour neexalee ko njabarkat bi neexalee ko jinne bi mun a def njabarkat bi li mu bëgg kon na nga ndax ñoom dugg ci doomu aadama yi dalee na neex te it ab faaseex lañ ay tamit ñaaw